yeewi ji Michael Jackson ñu def concert biir Sénégal xam nga kuy Kaliphone Gabriel Kane duma la saaga mais dama yor say junni preuve fii nga may woo di ma ne bisabilillah si Adji Sarr yàggut Adji Sarr mu ngi xeex ak yow yéen a ngi dóorante yàggut moo tax nga toog ci plateau bi Gabriel Kane naan da ngay attaqué gain boobu naan kaan da ngeen di toroxal jigéen da ngeen di tumurankel jigéen semaine passée xeexook Adji Sarr amul 1 mois amul 2 semaines amul 3 semaines bul ma wax loo Gabriel Kane bul ma wax loo xam nga dak bant bu may tàng jër xam nga ko dofoo jinne dugg la doo paaraloo doo ne da ngay taxaw jigéen di xeex ak jigéen Adji Sarr too ngeen 2 mois waxu leen te it na mujj tey sax bu leen neexee ngeen ne Adji Sarr bu ma décroché ti xam ngeen kuy Kaliphone dofu leen jinne dugg leen woo leen Adji Sarr nee leen ko bul décroché ci Kaliphone ngeen xool luy métti si kan lay jóge décroché ñàkk décroché j'ai tout man du ma wax a tout Gabriel Kane rus naa sa rakk Aminata rus naa ko lool mais booy jaay seytaaneeg naa fekk yemale ko seen kër ak yenn ministres yi ngay attaqué ñoom Ndeye Saly Diop Dieng ñooñu ngay attaqué mu lay jig mais man bés boo ma attaqué mu saf la sap ma ne non du ma ko saaga parce que moom day jaay moom dafa am fit Gabriel Kane boo wooyee am fit benn maa la ëpp fit fukk ba problème bi amee dama laa woo nga ne ma Kaliphone man lii du ma si wax waa Pastef yëpp ñu ngi may tage du ma si wax damay xaar certificat médical génn ma doog si wax léegi certificat médical génn na loo war a wax kay mooy jigéen ñi bàyyi leen di tuumaal góor ñi parce que bu nu leen dégg ñun ñu naan dañ leen di défendre rek ngeen di tuumaal góor bu ne di leen yóbbu si kaso bi ànduma loolu mais ngay jaay naafeq fi nga njëkkee jaay naafeq Gabriel Kane ñëw nga gendarmerie ma gis la te gisoo ma nga toog ak yaay xale bu jigéen bi te danga ma ne woon doo si wax doo si dem ba médical bi génn lundi ñëw nga gendarmerie nga toog ak yaay xale bu jigéen bi yaay xale bu jigéen bee ngi toog si suufu garab nga toog nga nekk ak moom pendant 20 minutes ak avocat am di wax ma lay seetaan rek yaa ngi andi oto bu xonk 4x4 la bu xonk cur bu bees Range Rover nga toog si kanam ak sa chauffeur ma bàyyi la ba nga wax ak ñoom bay génn ma woo la téléphone ngay communiquer nga pare communication ma woo la ne la pourtant bi ngay wax ak yaay xale bu jigéen bi munoon nga ma nuyuwaale pour wax la gis naa la parce que boobu da nga doon nëbbatu parce que waxoon nga ni doo fa dem doo fa wax nga ne ma noonu dama ñëwoon di laaj maire bi nu affaire bi demee nga ñëwaat 2e fois gisaat naa la mais 2e fois bi wowuma la pour te dire sa affaire naafiq yooyu matt suuf matt kaw Gabriel Kane sénégalaise nga man si dëkk bi fii bu ma la mënalul dara si dëkk bi di yow yaa ma mënal dara ñi ngay xëppatal di naan da nga am baraalon man yàlla laa am